dalen ak jamm ci xibaar yu werte woor ak di jiat kan bi ci bir radio di fm fi ci mbo di gëna fess ci xibaar yi ben éleveur bu dëkk fi ci jamm gën ay sacc japp ko door ko ba yew jël ay xaram ci xar ya amna 5 ladum bañu xeyma ci ay ñeek ci ladum ya ben bu ci nek rom na 500 000 jëm 600 000 a li gëna doy waar waaji neena ku ko ci jappali ba mu jotat ci ay xaram di nga am li français bi nan récompense manam neexal ngeen dun deglu xibaar yi ak di jiat kan bi la voix du joli cœur yim fi ci mbo waye nak bu len fatte yene nga ñew legi am sen émission ku nek ak sa prof jam yag ci bi le rew amin jere ngeen jeuf ku nek ak sa problème jeulal ma ki rek ñu ngi sacc ay karam ay laadu mam dem ni sey man ma ngi ni problème bugu kar man suma gis lu melni encore tabaski bi ñewat na de ay problème kal dugu fi genn fi he allah ko ni ndaw ko waawi Bandung Anjay. Kau nak ben keur ban ni jaay ben keur la deg ngay wax fi ben keur amu fi de man sama keur ngi ne koku nonu xaram mu tabaski côté man sama xar tabaski sama côté daw lepp lu baxon ci xar bi lepp lu duuf ci xar bi dako jël yop ko keur ndayam ren nak mako nangou de c'est normal ma jël xar mi li ci gëna duuf yop ko sama keur nday keur gi bi mi mit ñuy xuss jaar ma fi togon muñ ko ba heure bi ko lu fi ñew lu bax dama ko jël jox ko sama nday la fi am nak de aw ak ñaarel fi lañ ko fekk fi lañ ko baye waye jeeg bu ci nekk sa awa bop nga jëkkeur dañ koy bokku ku nekk sa xar la li di fon daw nga jël yob ren du fi am lolu nga fogg ak yow dama lak sa xer rek mané lolu nga fi am ko fekk fi ñaarel aw fi xar mo du xol ko bu pare kete way stop mi pare wo sax mané man ba nga pare mané yow ya pare wul pare won man duma ñew wacce wo motax ta pare motax ma ñew solé nopi wul duma fi indi sak ginar waxuma la kar pelem man lu nek ci sama bob bi kesse doyna ma ngeen nek fi di kreng li moma téré am yaram sen nek ci di kulo bi en tout cas man mom ken duma ëppalé xar ben jéek duma ëppalé xar sauf man mi li awo buru kërëm xamné bañu tebeské ginar ak kanara ci kër gi la ma fekk may ramal wara be egg ci xam légui deglu len uyu ma ay oppu oppadi lolu amul problème ren mom même su fekké né dina len jëndal ku né benn bey di ngén am dé ngén bey ni jaay bey man duma kuy tabaské bey duma fi fekk ah da daganul dagal na kay waye duñu tabaské bey ni jaay wax deug sa yalla kana du yeen ñaar yeena doon kulo légui ni mané waye duñu tabaské bey du yeena doon kulo légui lu ngén may nek dima soto ni ko dina len sen kulo rek ni jaay xol yo paré ko yow bey lo ma ñam rek ho nga ñu bañuy tabaské bey nga né xar mom am nga ko ya taxawon ci kër gi nga né di ñu indil xar doomu adama nak amul luddul cadeau kilifa amul luddul cadeau d'accord na ak aw kilifa cadeau rek la am xama ñoo xoli sama ci liman bala nga ma ta deuy ni jaar ara ma da wéré sama yéré yo fi dalam leer ni jaay xar mu reuy la bëgg de ba dina ëppalé ké ci rukku bi wa yow kam nga nañ koku do morom ar bu rata du jaw da koy ëppalé du jaw di de amin woni lembel ma ñaarel xaritu jëkkeeram xar bu reuy la bëgg du gis nga ma yow gis nga ma gis na la na ëppalé kele na lé ar bu rata du ya koy ëppalé kan jin mi non jaw di lay ya mo jiri jin mi ding ko am na di Allah ding ko am hebatu wa ni jaay yow ma laaj la ma kene kan nga ci gëna bëgg yaangi yendu de kan nga ci gëna bëgg nga yendu ni jaay yow sekkam nga ne yow la gëna bu ba woor na nañ ko an pour mi yid eh wa dewe li legi ni jaay demal yow yaay oppale demal ya
Daral bi ari ni ari hey ni jar wa fal allo yow yoro ndox fo war han yoro ndox han ka jappale mo ni mo am luma sere fi war han ka jappale mo jappale mo rek sama frère bi mo bayi quoi fo mo tand ko fuy frère bi kay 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 manam fi ni bul xatiou doole nak ni rek ngoy non yow kay defal lu ngay def rek nga man ak deggu non gaaw ma xatch ma ben ko am problème moji waaw da ka nga am problème te surtout mama tabaski len ne waxuma rek fekke nga am problème legui ma tegg la ci cote bude ni ben jabar am nga touti problème xaw nga am problème bude ñaari jabar am nga problème bude ñet ak ñent mom am nga problème problème nit moy avertissement dal moy coup franc yere penalty la way gis nga fekke ne xar mom ñuuti in mune ñuut nga ko law ak ciuruk nga ko say xolal man may dumo ju borom solution ana gisane kan ma tabaski len way don de ko go ma tabaski len lan moy sa problème legui mo régler lok dama am ñaari dir yanke xam nga ki fi way non ñu ngi ma ñu may tukki lo aduna nax la ku ne mune dafa bugu kar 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 kay kesse kesse kar kessel heure bi xar kesse moy sa problème kar wana kesse non ñaar nga yor min ñaar nga yor yorna ujul naje no gas manam 5000 francs mais yo ko solo ko tuti mo lijeenti la legi vite fait non vraiment min yoro 100 lolu motax nga fekk ma fi ma tok yoro 100 ku yor 5000 francs sokla ñaari kar mo ma jaxal mais dara manuma jëndal kenn baye kenn ma ngi am sama ben copain mo yombale lu tuddu fa deme xar bur solo waxe xaru 150000 xaru 50000 nga yoxu ndax do ko gëmi c'est-à-dire mi famani manam so deme 500 millions non dina la ci jaay ñaari xar so repesa mu tegal la ci benen mo yombale yow tiakanu tiakanuma ko borom doole la manam mom day dimbele waté man fomay gis ni man ay affaire de tiakan man déjà man sama problème doona ma bëgguma nga nek fi akam dima ponto dinan ma ay nang may nang top mo yebbu la ñu jox la xar 500000 francs nga am ko kar de ñaari kar nga damaay jum sa nan xar manam ñu jox la ñaari ponk lum kuy awok ñaarel ku nek tey kuy di kay mala ko wax d'accord légui ma laaj la sa frère bi paré na say paré légui man mën na dem foy dem kana kon li nga wax légui yow nan ngay féké ponkalum goor ak kërëm morom ay wolé sa xaramu wuy ko waaw mor yombulé amna ben copé yu ma gis fi néna da solo xar waxal mu wax xolal man nga fay indi légui dafa xawa sise pour mom xamna dama koy dor xari ngand yi 50000 la ko wax sé ko muy joy mom pour mom xari ngand ak 50000 moko jaxal nena ko nak yow da ngay dimbali quoi ñu fay ñew legi wa baana ciao yow kula ak ne man dama fay dem sax ba nga naan ñu ngi ñew ale kana li doylu déjà ñi nga wo xam mom mu ma wo sa kanam mais waaw lolu nak moma tek deal est ce que nekul ne ya ko ya ma tek deal nonu pour nga yobuma bu xalat
so xalaté do def uy ma xam nga ñaari jégg yu lay xar duñ andé ji mo reyambulé mi heba bali didi moti no ñaari kat merci beaucoup uy ma xol ma mo né xamna lima la wax bu deugar bokku uy ma du sama sogla la joni jéggal na la ko amna fi benn daral sa buma jubali won dama togon fi di kalaat comme suma démé ci daral bi daral lay dem ba am yow xam nga daral xar bu gëna ndaw presque légui 150 minutes jëm kaw la sénégal bu dembu ak tay du ben ki social moko taxu juk motax nga mëna am xaru 50000 day xam nu mi démé waw suñ démé waw so gisul lolo doy hmm bu jënd lolu kay kana légui yomb na wa deug yalla ne sew munu maka keuf njeet kan dem kan dem da so bu do légui ni man may ni nek samay affaire am samay problème nga yobuma ba fofu fekke dang may foyé te wakko djé la business dafa ser man duma perdre temps xamna luma la wax yégal amo casque am ye pul pul yégal la la nga am mo casque non moto ko ci waré dang wa du yor nga casque yo rafa ngi da nga bu Min dama bugu ataya mi ah eh jey eh ana badda ba bismillah kay tan ni pulo ah pulo c'est vrai mo nek ni fera borom bu ci benn mbedd fi say nefa mo gis ko mu jaxna lol nak mom petit soxla yi gëna ndaw yi ñoy dal ak yere ñom seen way nga ndam may problème nak moy xari te yu bax ya ko yor ah lol mom lu wër nga wax ya nga togal sa bop waxalal sa bop say deg ki so ñëw ci mom sax jaxna jeexna yow ba légui lu nga ma kon falé dëgguma nga wakko wakko nga wakko ki man kam nga man waku na la man 100000 francs la yor lool la wax way ba légui dëgguma nga wakko loolu kam nga afan ko min dé wa pullo da ngay dal dama né ko 100000 man nga sé am ñaari xar ci mor yombalé wa ñett day dégg wa yow pullo ex nga dama né la ki way mor yombalé mor yombalé yow bu nga ma waké min mi gumaanuma gumuma la won wax na ko ci gëpp yow nga né ujul naaje nogas man na ci am ba ñett ba ñetti kar 100000 francs ba ñetti kar 100000 fa la nga jël sa tan ñu dem mo la nga tan ñu gis na balé wa ci bëli xol ko tanal bu la ngeen ay ndiya ndiya waaw bi la sokla won afaan dafa prix prix dafa am ay 5 millions 3 millions yi mo dafa mu ki légui mais yé mo ah mais yé mo sama conseil fa yi mo bo bëgg yi jaay dafa xewal non yi conseil mo yalla ñoy kari sami waaw ak dank nak bobu day mbeuke gis nga ko xamna ne peul nga xam nga xarwaye defal dank rek takawal nga ne bi bi man na ci am 50000 day mbeuke dank rek war nga o weli la xana la ci genn ñu ko naane ataay lan genn ci lan man na xana la ci genn prix bi ñu ko naane dafa am doore ah kon ataay bi day jaay momo jaax bo weli da ko ta yoni ngane dal bi ak balé mina di waye ci uju naaji noga ci ci mën na waxale dé su féké day jënd mu jël uy len mo uy mo tafa lu ngay def mu gamu joxon sama lek gay ak may xaar kam wa ba na man ma ngi dañ ni xaar rek mais l'essentiel na gaw ah tan ni ngi dem nga xaar may né ñom ñaan ni bu ci 50000
ladum bi ak bu ndaw bi waye non kan nga man luma ci jaagal min ko ñaari jabar la yo te ñaari jabar yi ku ne mu ne moy oppale kar wala duko oppale legi man kan la jog bu ponkal bi ak kan la jog bu ndaw bi min ko dum jaaxali kam to xam nga kom xale bu ponkal bi bu tollu ni mom al ñaari jabar yi nuñu ki nuñu to nuñu ma ñu ma ay ko dir yanko be kewe problème ñu ñaan ñep dir yanko ki dir yanko tay ñu bay problème ko dir yanko bu ci ëpp nga jox ko mu mag am nga mu bu ko defé ngeen waxtane ko rek keur mom waxtan la rek ay man daam numa kawa jaakal touti ma wa ndiya ko ndi laadu wa a fami laadu te man laadu zaar yi laadu may gis bi du doon nek ay 50 60000 mum doon de kulo da nga baax rek dañoo ñew pour jappale ñi xam nga mënon nako jël diko maye wala benen bir waye comme ça nit dina bëgg xaar manam xaar mu baax tay ru xaaliss dëg yow bu féké né tan nga leen nga jappalé leen bu ci am xel ñaan dama lay defal xéewal ah waaw fi mom bo fi génné mom gëm na né ah est ce que di nga amatu lu melni kar bu melni wakalak sa kar bi non du la def dara acha yamal eh rambo yamal way mom moy lool yow nga né bi ak benen minay way xé ko jur naaje noga 100000 waaw mba ufuñ ko est ce que do ñeu tok nga gérer atay bi nan ko ki depp mu ñew fi mu ngi wax ki mosul jënd nek fi bari na wax jëndul bayiwul dam ñi def fi rek di wéci ci taw ki mo bari wax jàng client yi xamoo leen dañoo soob duñu jënd di la tay ak wax xam nga man la lay ragal ma jël sama sa ñaaru laadu mi 50000 ma dem takku deer yu waccu sama kër est ce que mbi mi a wañi wo zéro yi bu ko won wax 50 ki 500000 sa mu tané uyu mo pullo man dama la fekk ci mbedd bi nga am problème moy indi la fi nga am loy li jël jëndal ñu dem ki xamna ko ki moy mor yombale te xolal dafa yob xaaliss mom day dimbali nit ñi kon jëndal lu ngay jënd ñu dem ba am xolal man damay genn fi de te buba duma la li jël nako am sama taal way ñu dem way man taal bi day dem ñu fataal waxale ñu jënd wala mu top ñu jënd ñu wax lañ lay reey mosu ñu jënd fi ñi rek di gëna fess ci xibaar yi ben éleveur bu dëkk fi ci jamm gën ay sacc japp ko door ko ba yew jël ay xaram ci xar ya amna 5 laadum bañu xeyma ci ay ñeek ci laadum ya ben bu ci nek rom na 500000 jëm 600000 yow sax ñaata laadum mo fi nek 5 laadum yo fi nek ñaata 5 laadum ñu fër toi légui kay non kay eh baay dama jënd non jaayatuma la kay non yow xam nu mu démé yow da nga bëggul jënd nak yow mo numa lay jëlé ci mbéd bi nga am problème ki wala la moy mor yombalé ta calme expliquer kam nga yow coursier nga bëgg kaliss bul tak nga dugg ci lo kamul afami 5 laadum laadum 50000 francs lolu fo ko gissé lolu sé yow kam nga né lolu tay na kel xolal uy ma kay lay kay nga dimbali rek togal nga waxtana sama tini atay bu mo gis yalla na nga waxtana mo waxtana mo mo wa and deuxième mo benda waré bur bi waaw na gaw di dégg na gaw kay wax nga mëna dem nga bari wax waxale te jëndoo sama sañu kay leg mu ñëw nga nante dem ta bayu ma ci xel c'est indil client ta ay laadum ngay jaay ta ay laadum 50000 uyu ma man ak yow amul ay réro yoy wax ma fu xari jugé mais uddu mo ay anti man du yow tamit boy xari xam nga dama dajé manam nit ku soxla bo mu jaay mako ah bon primé tamit man lijeenti wuma leneen li ci dess ñu say day am manam tay nga am sa alal am soxla wante ko n'est ce pas ça dang koy gis oui après ça boudé lenen la man je m'en fous sama yone ko ci lolou jënd na ko ak sama xaar ok kasso nga problème boy am tamit yaakaar na né sama yone bu ci nek parce que man dañ ma jaaré dama genn xaar ci lolou ay xamna risque kay mi na ni ko kallo fop amna risque mbi mi takal ma expliquer ka xam nga nit ñi ñu bari dañoy joom ci lolou so démé nga jënd alal bo xamné boromam da ko sacc mu jaay la ko yaw yaangi duggal sa bokk bala ñuy xamné sax yaw bokko di nga téddal lolu risque bu mag la a fami amna risque dé parce que dur car kessé dé gis nga téléphone ñu dañoy ñew ñu jënd téléphone bo xamné dañ ko sacc bañu japp koku nonu ñu dem bañu ñu top téléphone bi bañu fekk ci kuñ ko jaay fekké koku non ci ku ko sacc la ko jënd ñu jappalé ko loy jënd na la leer fu ñu jëgé fu foko jëlé wala nga kam ku la ko jaay nga wolu ko waaw ki mor nga dëgg sa dé man lamay gisé dam fu mo waron dem fi ni moy xoral sama gaay rek dam lo waron bi ci quoi uy mo man na ma jaaraat ci quoi bayima dem séré jogi la sa mission uy mo nice bi lay wa do xala tay deuxième bay na lon ko bi lay
Buguma waxone wax bi waye dama koy mujjé wax sa su féké dako satch mbi mi nga xam nga nek ci parce que mu ngi lay dout calis bi mu ngi lay nek gaay yi su ñëwé duñ la bay yeen ñaar ñëp lañoy paqueté ñu yow wax dégage dégage yow ya ñu sëna mé dégage dégage am bay bay ma wax numay wax ba paré ma ko rek dem quoi tamit han bu may indi ben problème fini demal dégage demal amon nga ko dañ ko jënd riskani riskani amon nga ko wima ma dem sama ñaari jéki ray ma sax mama gënal may jënd lo xamné gis nga yow episode yow damaay oté parce que yow il faut que ma oté gaay ñew ñu kam yow ci ban anam nga amé sa laadum yi yow laadum di jar ay 1 million 2 millions dama lay déclarer lan déclarer mbi daan maami mbi mais qui est ce que ça va yow mais quoi yow déclarer rek ngay tii na affaire yi mom dafa am lu mu dem ñu ngi sey mais ay problème mom talamu ko non su fekke dafa am lu ci nekk ci biir nga wax non sérieux affaire bi mu ngi melni mu ngi bugal leer dé laadum ki bu demé déclarer affaire yi baye han dañ toy wat dañ xam ci ndey té ko la té dilu bëtt fam bi nandu ko ni sama nawlay tamit han wara wacc ci fini ka ca lay don ci mëna sama jabar bi aussi bu mu ko ñak vraiment parce que ay o bëggam en tout cas ki dina xol dina jëm xol may defam no il faut mu am numa defam Mais pourquoi il m'a dit à taille bi muso def li musuma tok tay togo nak bamu jeex ngay door dem kan ko fi baye mono ma ñew chéri kan moko fi nak
diko way yow man pourtant man ma jëlone ñaari ladum yoy rek jënd ko dem 50000 dem ko don man es bi jakaso yeb dem na way non ki ni ma gis lolu worul nak yow ladum 50000 koku lous na de ay luma def ni mo gëna wor yalla baxna ta baski bi jëge sina te amaguma kar te sama kalif matul ay ndaw problème de li mom yombatul mom yow mo nga gis da ngay jënd fali forcer ba nga top mané man wax na la jëndatuma jëndatuma so da nga yakar na man nga yak sama business ya ban business man may ni tal fuma outi kar nga may wax ay affaire de business yow nga ne man nga yolé yow man yolé kon yow ma kam ne man faté won na lolou sax kon yow lolou nga ma topé ba légui man mala don sétlu rek kon yow jappé nga lolou luma wax non deug ba top ma ni yow dal ku mom boom bi rek nga bayyi car bi kon yow confirmer nga ko dama la don selu rek kon bo gesso nga may top ni parce que waxna déclaration kon luma ñort won kon lolou deug la bu ñu fonto de nga lu non ñun duñ sam morom dil bu nek mënu ko fe tek ndax yeen mo mo len sen lamiñ ki mën ta xajamal suñu ciéré nek yeen sa lamiñ bi ay tam xam nga tam ba do dénoncé sama lamagne bi boko don damu sax ma jël sama lokoy ma bind ma dénoncer la légui hôpital ngay yéwo kenen moy tal dénoncer bamu dess yow buñ pressé yow tabaski sax doko tal man tal kar la tal man dama am ñaari driyak ñom doy nañ la kessé nopil luma man déclaratuma bay len ma outi sama carte jam man bëgguma problème mënu nek quoi allez y lekka dagal len ma lamine bi day déclarer guddou
Hey, boy, put your mouth. Don't try mafia. Do not affect the police. Pero tek li nga tek lan li ah yo yo ñewal ñewal som ko ngal ñewal da ka wax ya attaque la wote legui déclarer ko man dé jomina tabaske bisu djégé sé dal da ngay gis lu né bayil ma wote legui police ki mo manatul dox suñ ko fi féké dina japp morom am yoy amalena ci sax ñaari verre bima jokko maymuna bima jokko djew ya tak si jongama aw buru keureum def ni amna ay jegg yu ndaw yu ñewoon ne duñu jaar ci rukubi di appartement be lañ dëkk dañu waxoon duñ ñew ci garab gi rukubi aw fess de place am la to gar walé de mom borom sagal ko mom kër gi mom këru yalla la ken mom ko man ni ci jegg nam buma daraay aw wa ni sa va na def bayen ci jamm a dom day ñu duñu ni def ko mbax rek ma sha Allah xam nga ñaaral dañu fogné manam buñ la takalé wuju rek yow da nga am faiblesse ñom loolu lañu fokk xamuñu bobu awoy dañu paré lu mënta ñak la ndax yalla ko santane neena ñett ba ñent waye xamuñu la daan bokk mu ngi bokk bokki batay ndax ñu ragaluñu loolu xamna ni man ma gagné carte ci naka sa borom keur fo lañ tollu ci tabaski bi naka tabaski bi mba yaang koy paré xaar do nga dess ta sama nijaay neena dina ma andil xaar bu reuy bo xamne moy ëpp xaar yépp benn jégg duma ëppalé xaar xam nga man mom may ñaaré xaar fu jëkërëm luma bëgg rek sama nijaay loolu lay def xoluma kenn tendance ma kenn sama bop rek doyna ma ndax jeeg bu ci nek sa awa bop nga waw kay nuyu na la nuyu ma xale te nga gor gor li ci sey bi na mala waxon rek bul faale kenn bul tontu kenn bisu bisu nuyu ma xale ciao ciao yowé koy waxal yow di garu walé man dama garu walé da nga deg ma tuddu sa tour man garu walé mako man wala legi focal dañ ko fi téré so fi nekké di benn benn ak yow sax ak ma yeb man bama la yebé day tay man ñaarel duma yeb man mayo sama telepon di audio sama audio di wax la ma sax xala ba deg sa doum man duma ak yaw ah kon baxna duma ak yaw nay leer rek duma ak yaw ndax man tanga ku ka nga jeeg bu manke dar rek man duma wax ak jeeg bu manke dina la yow fi nga duggu baxu mané duma wax ak jeeg bu manke degoma de yow fi nga duggu baxu fi ma duggu rek ka bax fi ma duggu rek ka bax fi ma duggu rek ka bax ma wax ak jeeg yow man tanga ku ka nga ni jaay sama ni jaay ñu ni jaay ko le won ñu nga jam tan kay la lu xew dara alhamdullilah ma sha Allah jam afti dal soxla nañ ko ci borom keur jam afti ani yaay ni lan la ni sababu bi moko cher na ni berengu bi la ah da nga don berengu ay dama don berengu yeen sank bu may ñew deggul na la yeeng ni waxtaan de ñun ñi kon dina len ay waaw waxtaan nañ ba pare waxtaanu adina rek sama rak la waaw dafa mag ni dañ don waxtaan rek waxtaanu adina rek ya ma gëna fi waxtaan mom ba xar yi exi mom da nga naan alhamdullilah sant yalla rek sant yalla rek kari waaw ñu ngi di ngara ñu ngi ci ciak ciak bi afami ciak ciak xar ciak ciak bi moko
moko wara indi ci chat chat dang koy doga deg en attendant amna luma len indale ah buru kram jeulam man ko xana xol sedatina man dal li beug na ko ci bokk tare kare fi jekk ah man yow la beug lo defa gën lo deful merci kontan nañ ci yam sa ka do baxna kare sari xana excelu Jangan lupa. Bo amul xar amo bay amo ñugo ginaa bessel sa yapp yow kam nga non ki wax na deug afami su yalla defé amuñ kar amuñ bay man nañ pessé yapp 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 kessé la xalaatumako kon a kon yow sa teele teele bu reer gi yeb andi wo fi dara nijaay yow japp nañ la limu tax ñu ne la borom kër dafa tallo yow lu nga doon wak legi pessé kar bi kon du deug nijaay dama la doon lambatu waaw kay yow nak non lañ la def japp la nijaay waye ñun duñu ko ñu pessé xar pessé yapp xalaatuñ ko xar moy diré ko ci kër gi ba muy mom man la lay expliquer sa affaire bi numu démon bëggon na jënd carte waw waye non borop benn nijaay ba sa lemb lemb sa tiaj do nijaay waye ba sa lemb lemb alaado waye non alaado bi mi jawdi na sama man ci wax di man na ta fi jawdi arab do jawdi arab do way galé salaam ma ngi def way ni do nga def way jam tanke amul ray ñam rek ge fi moy ko djelal ah fi moy ko djelal gelal ay mi noni ko mi ah ay jodo jodo bi sama bop bi moy jaxaso be ma ngi togal togal ba day ombu togay danaka waaw man kay dama nekkon ci ay mbir yo xamantene xamna ni mom togay amul waaw yalla dafa def ni dama tok ba ci yag gaay woma ne ma sama xar yi ko déclarer won feñ na bañ dem na ba du kifere xar yep te dañ ni ma yow mi ya dox lolou yep bañu japp waji localiser ko wax deug yalla affaire bobu nak don lu reuy lolou ci man moy laccé di laccé bu xam keur gi mané won na fi ñew gis la wa xar yoy luma ci daj abut luma ci dajut demon na ba naron ci dof sama njabot bi ñep dañ ñoon damay dof ndax xar yoy yalla def na fenn na ma bëggon nak tay ji ni defal la teranga bo nga ñew ñu and dem gettu ga nga xol xar yu la neex nga jël idi man sentuma yon ci lolou de man dama don def ngir Allah takitan la don def wa yalla fay la bu defal yalla yalla fay la torop sa degi de xat na dum la ci na dum ha wa ni jaay luma degi fofu la dum de la degi fay ni wak ba pare lima degi dal xeyna wa yena ma don yab rek gelal ngay yab yab ko rek set mané yab ko rek set wa kessa la way du lenen ki borom bax la defa xam nga man ma len don esprit bu ngay ñew fi dama berengu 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 ba gele motax ma esprit bi mir ma kek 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 ba karam yoy ñu satchon yeb yu bari la réseau la won mor yombulé bobu ma déclarer ko police ñu japp mor yombulé police bi récupérer karam yeb dello ko karam afan mo tax sama teranga ñëwaat man sa bëgguma won jël carte way non comme teranga kenn duma dello man na jël benn carte ala problème a jaara ma fami benn carte waaw ñaari di ngi yanké la yor way ben yi dem ñom ñaar ku ci nek tan xar bu la neex yalla may xar bu goor ak bu jigen nga yar xar yow li nga def xamoko sax kon yow kar yoy bari won nañ de xaliss ay million million la waaw kon do mo xana dem rek ci sax kay ne mi yow defal nit waaw waaw e ci dimi ko wax ñaar yow la dun